أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. leen di nuyu di leen ziyaar bu baax a baax baal ak leen baal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñu baal ba ñu defal tawfiq taysir bu defee kon ñu continuer téere yoo xam ne mooy asmaa yi mu ne wa karihoo sib nañ dégg ma asmaa yi ibnu Ashir ibnu Ashir dama doon liir léegi asmaa yi bi moo tax xam nga xel def ci dama doon liir ku ci doon commentaire wa karihoo sib nañ zawqun mos ka xidri mel ni ki cin maanaam bokk na ci yi nga xam ne dañoo soñ nag moo tax suñu baat bi xaw a kii bokk na ci yi nga xam ne dañ koo sib muy mos te fekk na dangaa woor waaw dalaa indi nag ka xidrin mel ni ki cin ndax loolu moo ci gën a siiw waaw li ci ëpp suñ jigéen ñoom bu ñuy mos it voilà cin seen togg yi la ñu mos loolu da cee gën a bëri rek waaye mos moom bëri na waaw bëri na mën ngaa mos kafe gi ndax soxla na suukar wala suukar ay gis nga kafe it dañ ko daan defaraat ci cin ci bëree bëri daal boo ko dàqee moom dala delloo ci cin waaye mos moom mos la rek leneen lu mu mën di doon te mu am cafka ngay mos ndax saf na wala saful loolu bokk na ci nga xam ne dañ koo sib waaw ak doonte nag la ngay mos moom bu ca dara jëlut sa koor moom yàquut waaw sa koor moom yàquut waaye nag acte bi nga def moom lañ sib waaw sib mooy loo xam ne def gi du yàqu waaye bañ kaa def moo gën waaw def gi nga ko def yàqul la ngay def waaye nag nga bañoon koo def moo gën loolu mooy makruh luñ sib wa hazarun ak bébant mooy bëri wax ju bëri waaw wax ju bëri maanaam koor ba pare di beleleel di wax rek dégg nga te wax ja nekk loo xam ne sariya terewu ko waaw wax ja nekk maanaam sariya terewu ko mooy li saraa bi naan waxoo kasratu kalaam idaa kaana mubaahan bu dee wax ja dagan na waaw bu bëree loolu dafa bokk ci nga xam ne dañ koo sib waaw parce que wax ju bëri te nga mu nekk ci weer woo xam ne maanaam weeru occasion la da nga caa war a bëril ay tudd yàlla ay dégg yu demee noonu nga xam ne moo ëpp njariñ waaye bu dee waxtaani àddina yi rek donte ne sax dana nekk ca waaye bëril ko daal da maanaam danañ ko sib xaalibu xay in ak aji noti wacc mooy wacc moo xam ne daf laa voilà bii ba tey dañ ko sib walla xaalibu xay in aji noti wacc wa subaabun ak weñ muxtafarul lu ñu jéggale la waaw bu dee weñ daf laa rëcc daal di dugg ci sa bakkan wala yu demee noonu wala sa gimiñ dégg nga wala wàcc moo xam ne daf laa not daal di génn maanaam tëyoo ko moom daf laa rëcc rek génn mënoo ca dara waaw ba tey yooyu moom du yàq koor waaw dañ cee sart rek moom wàcc mi yow dañ cee sart rek wàcc mi bu génnee bul ca lekkaat dara waaw te du ne yaa ko tey ñaar yooyu daal moom mooy sart amee rek baax na kon bu dee wàcc mi daf laa not nga xam ne tëyoo ko ba pare lekkatoo ci dara bu ma waa kon yàqul koor ga jéggale nañ ko waaw bu dee weñ it noonu la demee xubaaru saanihin pënd aji liggéey koo xam ne dafay liggéey maanaam lu mel ne usine ci usine yi ñiy defar ciment yu demee noonu gis nga poussière yi day génneeg ba ci menuisier yi bois yi voilà yooyu di jógee di dugg seen bakkan yi wala seen gémmiñ yi yooyu it nee na nekkul luñ mooy mooy tëddikul maanaam dañ koy jéggale waaw waaye nag xanaa ba jamono indi na masque moom dañu mën a maskaw dañuy maskaw waaw dañuy maskaw di takk masque wa turuxin ak yoon
waaw mooy maanaam ci yoon wi am poussière bari ngelaw poussière bi di la dugg di jàll ba tey yooyu moom jéggale nañ te it foofu la ma waxoon fee rek ñu wut masque rek mu xaw a tane wasi waa kon ak socc yaabisul bi aji wow waaw socc boo xam ne socc boobu la loolu dara nekku ci garaawul isbaahu janabatin ak xëyee janaba kasaaka niki noonu la waaw loolu moom mat naa xam ñoo xam ne ñu bëree bëri dañuy jàpp ne janaba moom boo demee ba xëy boo dee dangaa war a sangu farata dem ba xëy sangoo farata rek koor ga baaxul déedéet sangu farata jotewut ak dara jotewut ak dara maanaam koor gi jotewuñ dara waaw tax man ngaa koor teewul maanaam nga amee janaba boo xëyee rek dangaa war a war gannaaw ba yéene woon nga ca guddi ga rek boo xëyee moom donte ne sa góogoo farata sax teewul moom dangaa war a mën ngaa koor waaw xanaa dangaa defoon luy waral sangu farata ci guddi gi waaw ba fajar bi nag sanguwoo farata ba xëy teewul koor ga moom mën naa continuer saa yoo mënee sangu farata nga sangu farata waaw mooy koo xam daa def luy waral sangu farata ci guddi gi ba pare mënta sangu ci guddi gi wala ci fajar bi ba xëy wala mu biddanti ba xëy yu demee noonu mu ne man damaa woor ba pare sanguma farata yu jotewuñ dara koor ga moom loolu yàq ko mu ne woon ni yeetun benn yéene takk fii dana doy li ma ñeel la nga xam ne tataabu ak toftaloom yajibu dana war illa an na faawu ndara bu def ko dàq maani moo aji dàqam aji tereem waaw wax na lu am solo mooy gépp koor goo xam ne daa war daa toftaloo gi daa war waaw gépp koor goo xam ne toftaloo gi daa war bu boobaa benn yéene doy na ca yéene yi suur bu njëkk ba rek nga ne fas yéene na maa yéene woor weeru koor wi par exemple xam nga weeru koor nga woor 30 jours yi mu toftaloo daa war wala ka xam ne day kafaara waroon a woor ñaari weer gis nga day toftaloo dégg nga wala kii néser daal ne man de fas yéene na maa wooral yàlla ñetti fan yu toftaloo yow yaa ko néser waxee ko noonu nga xam ne waxoo rek damaa fas yéene woor ñetti fan déedéet yow yaa ne damaa fas yéene woor ñetti fan yu toftaloo voilà koor yooyu nga xam ne léegi toftale gi dafa war suur bu njëkk ba rek mën ngaa yéene mu yóbbaale maanaam yeneen jours yi man de fas yéene maa woor weeru koor yëpp wala 30 jours yëpp wala dégg nga yu demee noonu waaye bu dee koor goo xam ne toftale ga nekkul lu war jour bu ne da nga koy yéeneel jour bu ne da nga koy yéeneel waaye nag koor gee nga xam ne toftale ga dafa war ba suur bu njëkk ba rek boo ko yéenee mu daal di doy bis boo demee ba am ngànt mooy illa an na faaxu bii muy wax dara mu dafa dàq yéene ja na maa defoo aji terem maanaam koor googi bis boo ca amee ngànt ba dagg ko boo ñëwaatee da ngay yéenewaat waaw lu mel ni yow da ngaa yéene woor koor weeru koor yëpp waaw nga yéene woor di dem ba am 15 jours nga gis régal yow jigéen kon da nga koy dagg bu régal ba jeexee boo commencé waatee da ngay yéene waat waaw parce que dama yéene waat li des ci koor woor li des ci koor gis nga mooy yéene ju njëkk ji saa yu daggee rek voilà da ngay beesalaat yéene xaar ma dagg ko parce que kii bi day ma signal leen day waaj a fees téléphone bi bismillah bismillah mu ne nu di ba soppeef na taajilun ak gaawe li fitri ñel dog rafaahu jooju yëkkati na koor ga bokk na ci sunna yi yiñ sopp lool sax ci koor mooy gaawe dog
gaaw a dog waaye nag gis nga fii sax mën na la mina sunnati waaw luñ sopp la waaye xam naa ne sopp sunna lay doon soo demee ci tasawur saxaar da ko boole woon ci sunne muy gaawe dog maanaa gaawe dog nag bala ngaa dog na nga fexe ba jant ba na so bu dégg ñu ne gaaw a dog rek dégg nga jant bi xaw a kii rek nga ne téere ba nee na woon gaaw a dog déet sëñ bi téere bi nee na woon gaaw a dog nag waaye ba'dal xuruub bi ci gannaaw soga kazaaka niki noonu la taaxiiru suxuurin yéexe xëdd tabiaxoo jooj topp na ko bokk na ci yuñ sunnaal it nga yéexe xëdd nga bëgg nga yéexe ko waaye danga am ñoo xam ne sëñ bi dañu xëdd ay 3 heures du matin 4 heures du matin dafa teel wala sax am na ñoo xam ne daanaka 2 heures rek la ñuy lekk moom daal di continuer xëdd moom mën ngaa bàyyi ba fajar di waaj a fenk rek 15 minutes avant rek nga lekk dara wala nga naan dara ndax xëdd moom tekkiwul ne comme ni ko looyee nii defee nga xam da ngay tiimu bool lekk ba bëgg a nekk nga xam ne faaw 4 heures ngay jóg di commencé di lekk ba 5 heures loolu moom laneen la ñoo xam ne si dañ naan man mënumaa xëdd waaye déedéet maanaam wala boo xëddee da lay sonal loolu am na waaw waaye xëdd moom lépp loo lekk rek doonte benn tàndarma sax nga jublu ca xëdd sax dañ koy tudde xëdd yonent bi dañ ne woon dee leen xëdd ndax xëdd kat daa barke bu ko defee nag mu ne dañoo sopp kon gaaw a dog yustahabu ta'jilul fitri gaaw a dog waaw waaye dañoo sopp it yéex a xëdd waaye gaaw a dog giit iza tahaqqaqa al-ghurubu bu la leeree na jant bi son yéex a xëdd bi it adamu tuluuhil fajri mu leen leer na it fi mu toll nii fajar fenk mut waaw mu ne man aftara ku dog alfarda farata xadaahu na ko fay waaw ku dog farata koor goo xam ne kooru farata la nga dem dog danga koy fay de waaw danga koy fay de moo xam yaa ko tey moo xam tëyoo ko danga koy fay léegi nag dana la wax boo ko tayee boo ko tëyut nag moom lan mooy nekk daan ya mu ne nag wal yazid na dolli kafaaratan kafaara fii ramadaan ci ramadaan in amat neem tay na ko ne yow yaa ko tey nga dog koor gi mu nekk koor farata comme ramadaan dañ naan la léegi dañ naan la da ngay kafaara de waaw ramadaan képp ku ca dog te tey ko da ngay kafaara képp ku ca dog te tey ko da ngay kafaara dog ga nag mooy li aklin ñeel lekk aw surbi famin wala naanu gimiñ aw li maniyin wala ñeel maniyu wala bu fikrin ak doonte ci xalaat la aw li raf dima wala ñeel yëkkati la nga xam ne bu nii tabaxee ko woon na ca koor ga mooy yéene ja rek bilaata awulin ci lul ak taawil xaribin gu aji jege gis nga bayit yi ni mu koy daggee bayit wala mu la waxoon man aftaral farda xadaahu wal yazid gii fi mu doon ca xàbb wala la bokkoon waaye da koo indi ni mu àndee rek waaw kafaaratan fi ramadaana in amat noonu la war a doon waaw bilaata awulin xaribin wayu baax dana ko indi ci gannaaw li durri aw safari xasrin ay mu baax dana ko indi bu dee da ngaa lekk wala nga naan te jaarale ko ci sa gémmiñ wala nga génnee mandi yu doonte xalaat jigéen kese moo tax moo ko génnee wala nga yëkkati yéene ja maanaam yéene nga yéene woon koor nga ne man yéenaatuma dindi yéene ja
te tegoo ko fu leer mooy amul ta'wil qarib parce que dafa am ñaari ta'wil dafa am lu ñuy wax ta'wil qarib am lu ñuy wax ta'wil ba'id dégg nga ta'wil qarib mooy nga maanaam dangaa dog yow wóoroo wala génnee nga mandi wala lekk nga wala naan nga te ku la laaj da nga ko teg foo xam ne fuñ nangu la waaw ci tënk rek loolu mooy ta'wil qarib mooy fa nga koy teg mawjud la waaw sabab mawjud la kële nag sabab ta'wil ba'id nag mooy day nekk sabab dégg nga ma'dum la dañ jël ay misaal léegi mu ne ki nga xam ne dafa dog koor léegi wóorut ñu laaj ko lu tax wóorut mu ne man de dama gisoon régal bi nag ci guddi la jeex ma dem ba xëy doog a sangu maanaam daal dem naa ba xëy ci suba gi ay 6 ay 8 heures 9 heures doog a sangu kon léegi bi may xëy booba fekk na sangoogu ma xam nga jàngaloon na la ci gannaaw léegi de la sangu bi moom ak koor gi jotewuñ dara yow sa régal bu jeexee ci guddi gi même boo sangoogul teewul bis boobu mën nga ko woor mën nga xëy woor boo xëyee nga sangu bu ne nag man de loolu xaw ma ci woon dara dama nga jàppoon rek li fekk sangoo rek doo mën a commencé koor xam nga kooku léegi lim wax ma des na koo nangu parce que dañ naan lii kat wax dëgg yàlla li fi mu teg waxam ji dëgër na mooy man aftara naasiyan aw man tahurat min al xaydi qabla al fajri wa lam taxtasil ila ba'da tuluu'i al fajri kooku bañ ko laajee mu wax lee ñu waxoon tey kooku parce que moom daa jàppoon ne rek li fekk sënguwoo moom doo mën a woor te fekk na ñàkk sang bi du tee mën a woor moom xamu ci woon dara wala koo xam tey fi mu toll nii dafa dégg ñu naan kuy tukki daal bu la neexee doo woor moom dégg nañuy wax loolu moom mu tukki jóge Dakar war a dem Thiès wala mu jóge Touba war a dem nu mu tudd Diourbel mu ne tey damay tukki du ma woor ñu ne ko déet bañ naan booy tukki dooy woor yi daa am tukki ba daa am distance daa am nu mu war a toll waaw lu gàtt daa war a mat juróom-ñaar fukki kilomètres ak ñaar mooy 72 kilomètres am na sax ñuy dem ba ay 82 kilomètres dégg nga am ñuy dem ba 80 kilomètres waaw waaye daal gën nga gàtt moom 72 kilomètres moom na ko mat dégg nga léegi yow xamoo ca loolu nag nga dégg ñaan kuy tukki rek yow nga tukki dégg nga war a jógee dégg nga Dakar dem Thiès yow diggante boobu xam nga yow sax wala nga war a jógee Thiès dem Tivaouane wala nga war a jógee Tivaouane dégg nga dem Kébémer wala nga war a jógee Kébémer dem Louga wala nga war a dégg nga jóge Louga dem Kokki wala nga war a jóge Kokki dem Linguère voilà diggante yooyu nga xam ne matut ay dox yu wàññi dégg nga diggante yooyu kiwul waaw mu ne daal man tey damay tukki duma woor ñu ne ko tax du tax doo woor mu ne man kat saa damaa war di dem Thiès tey walla yow Thiès sëñ bi dégg nga ñoo xam ne seen àddina moom mooy loolu léegi kooku xam nga léegi boo ko laajee loo tee woor dana la wax loo xam ne lu xel nangu la ak donte nag loolu tegul ci xamam maanaam loolu waru ko woon a tee woor waaye nag ta'wil qarib la yooyu maanaam moom la ñu tuddee ta'wil qarib mooy kii kan moom daa dog wala wóorut waaye boo ko laajee lu tax dana la fi tegal nag loo xam ne maanaam mënees na ko nangu ak doonte ne nag danañ bëgg doomu aadama bi lépp lu muy def rawatina jullit bi sax daa war ci moom lépp lu muy def mu xam lan la ca yàlla àtte laata muy def loolee loolu ñu bàyyi ko xel boo laajut boo xamut nga laaj njaxam kon
yooyu moom la ñu woowee tawil qarib yooyu yëpp mu ci wax rek wala yu demee noonu te muy lay woo xam ne wuñ nangu la bu boobaa kon kafaara du ca war day fay bis ba rek waaye nag bu dee dafa dog te dogam googee tegu ko fenn fu leer moo ne daal man dañ naan ku bàyyiwut fenn bàyyiwoo jëw jërul ngay maanaam yàlla amul soxla ci sa koor gi kon daal man te man bàyyiwuma jëw bàyyiwuma fenn kon léegi man wóorul waaw nit mën naa wax loolu yaa sa waay boo ko waxee dañ naan la loolu loo tee war nga ne loolu ba tee war suñ bi da ngay kafaara waaw wayu baaxu def na daganal ñàkk a wóor googu muy dog gi li dóor ñeel lor aw safari xasarin wala tukki wàññi gis nga tukki wàññi ay li ma ci jublu it mu baax bu ñu daganal mooy tukki ba nekk tukki bu dagan du ceeg ne man kat damaa yor sama pick-up war a dem Linguère jóge Dakar dem Linguère pour def pour sàcc pour dégg yu demee noonu yaa ngi tukki de waaye tukki bi sëñ bi wala daa am ndaw su ma fa waxaaleel bañ war a daje nangam yooyu tukki yooyu taxut ñuy wax tukki yooyu sax moom de daanaka ñu koy tukki moom seen yoon nekkul ci koor li ci ëpp léegi kon maanaam dagat na ci ki nga xam ne dafa mënta woor ngir lor kooku mu daal di maanaam dog bañ a woor nga xam tey maanaam dafa feebar wala médecin ne ko mën a woor wala yu demee noonu bu wooree mën na caa jëlee ay jafe-jafe kooku dagan na mu bañ a woor wala ki nga xam dafay tukki te tukki ba tukki mat tukki wàññi te nekkul tukki mooy yàlla ba tey kooku dagan na mu bañ a woor waaw tukki wàññi rek waxoon naa ko léegi lu gàtt moom na mat juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar mooy 72 kilomètres bu boobaa kon man ngaa bañ a woor bu la neexee waaye loolu alxuraan naa loolu kaana mariidan aw alaa safarin kon mën naa bañ a woor koor nga jeexee mu fay ko mu ne wa amduhu ak tayam fi nafli ci naafila doona durin ci lu lor mu xarama lu ñu xaraamal la koorug naafila koor goo xam ne naafila la rek yaa bëgg a woor rek waaye koor gi waru la kooku loolu moom la ñu woy tooy naafila kooru ngàtt ga waaw moom la wax naan kooru ngàtt ga xam nga lu tax mu tuddee ko ngàtt ga moo kiiwaat ko moo diggee taxoon waxamduhu ak tayam fi nafli ci naafila doona duruñ ci lu lool mu xaramu lu ñu xaraamal la waaw koor goo xam ne kooru naafila la rek kooru ngàtt nga dégg nga boo ci xasee dugg nag war na la waaw moom naafila ak jullim ñooyam boo toogoon moom neex la nga ne xaaral ma julli fi ñaar rakk xam nga ba nga ko waxagul moom wëragu la waaye boo ci xasee dugg nag ba tàmbali war na la nag fa war nga ko def nag tàmbali ko maanaam yeggale ko nag koor yi noonu la demee boo nee suba damay woor waaw suba daal bëgg na maa woor suba moom sama rab yi ci woor la ma xiir nga xëy suba daal di woor ba mu neex la nga ne léegi dama koy nag déedéet saa waaye nag wóoru la ndax wóoruma déedéet war na la ba nga ko tàmbalee la war waaw yaa ko soom bi kay naan ko rek kon nag koor gu demee noonu nii nee na danañ la tere dana xaraam nga dagg ko nga dog ko te ngànt wëralu ko waaw dana xaraam de waaye nag bu dee ngànt ko waral moom nga dem ba mënatoo dem wala nga feebar yu demee noonu moom waaw mën nga ko dog bu ko defee wal yàq dina ko fay laa fil xayri waxuma ci lu may moom bu ko defee kon koor googu da koy fay gannaaw ba da nga koo dog te tey ko te benn ngànt wëralu ko da nga koy fay
laa fil xayri waxuma ci lu dul tay ko nag maanaam bu dee nag da nga maanaam bi ngay dog da nga koo fàtte wala yu demee noonu waaye wala sax bi nga koy dog yaa ko tey waaye ngànta ko waral yooyu moom bu boobaa doo ko fay waaw garaawul waaye bu dee kooru naafila la boo ci xasee dugg war na la kon war nga koo respecté ba yeggale ko boo ko dogee te tay ko da nga ko fay bu dee tëyoo ko nag doo ko fay kon loolu rek mooy tënk bi wa kaffiran na nga kafaara bi sawmi shahrayni ci woor ñaari weer wilaa ci toftale aw itqi mamlukin wala goreel ku ñu moom bi islaamin ci lislaam xalaa joj neex na wa faddalu gënal nañ nag itaama sittiina faqiirin leel juróom-benn fukki faqiir mudd li miskin yi ñeel miskin minal aysi ca dund ba alkasir ba aji bëri waaw nee na kon kafaara ci lay ñëw naka la ñuy kafaara bu dee dangaa dog weeru koor te tay ko bañ na la dangaa war a kafaara te tay ga tegu ko fenn fuñ nangu mooy amut taawil qarib waaw dañ leen dañuy kafaara nan ngay kafaara ñu ne la njëtt fi nekk de goreel jaam woor ñaari weer yu toftaloo jox juróom benn fukki miskin mooy 60 miskin kenn ku ne nga jox ko mudd waaw wala faqir kenn ku ne nga jox ko mudd man nga ne maanaam lu ko suur rek waaw lu ko suur rek mudd moom bariwut daanaka maanaam liibar ak xaaju genn waa liibar yu demee noonu lay tollool xam naa du ko sori bariwul liibar bi moom la cay topp maanaam du bari boo toppee ñi ne woon asakay muurum koor saax bi dafa nekkoon 2 kilo liibar boo toppee ñi wax loolu kon gis nga ne te léegi 2 kilo liibar yooyu dafa nekkoon ñeenti mudd waaw mudd bii ñeent nga ja amoon mun jox la 2 kilo liibar kon gis nga ne maanaam mudd kon liibar ak dara rek lay doon liibar ak xaaju genn waa liibar wala sax mën naa am du ko mat boo defee kon miskin bu ne nga jox ko lu toll noonu la ëpp ca la waa dëkk bay dunde loolu mooy li ñu kafaara léegi nag def na la ñett la kon maanaam woor weer ñaari weer yu toftaloo maanaam 60 jours yoo xam ne day toftaloo doo ca dog benn boo ca dogee benn da ngay tàmbaliwaat wala nga goreel jaam moom amatut wala nga maanaam jox juróom-benn fukki miskin 60 miskin kenn ku ne nga jox ko lu ko rekk dégg nga te bii sax nee na moo gën moo tax mu ne la wa faddaloo gënal nañ ndax li tax mooy maanaam moo ëpp njariñ waaw moo ëpp njariñ boo ko mënut goreel ab jaam te xam nga jaam amatul kon léegi moom moo ëpp njariñ ndax bu dee woor weer ñaari weer moom boobu yow rek la concerné waaw yow rek la concerné waaw njariñ la cay bàyyi ko it yow kese la concerné xanaa bu dee ku mën a lekk nga ne xam naa ne ka la doon jox dépense moom lu ko loolu kooku moom dana mën naa am poosam dana ko yëg daal waaye nag bu dee bu ñetteel bii nag moom dafa ëpp njariñ nag moom parce que 60 miskin kenn ku ne nga jox ko lu ko suur moom waaw boobaa loola gis nga ne am solo la kon foofu la ñuy yam insha allah bu ñëwaatee nag mu ñëw ci wàllu xaj makka moom nag téereem ibnu asir bokk na ci lim ràññikoo ndax téere bu ne da nga am loo ràññikoo moom bokk na ci lim ràññikoo aj makka parce que da ko indi wu yaatu te leer kon foofu lañ ci yam insha allah bu defee
lépp lu ci jub ci borom bi la ñu koy sant lépp lu ci dëng ñu koy jéggal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon bu ñëwaatee daal dugg ci aj màkk boobu waaw da ngay commencé wax xale yi ñëw dagg ko dafa ñu tawfeex ak tey